na damay dem rek si Mamadou Baldé laaj ko rek toujours ñoo ngi si yarum xar mi léegi dañuy seetlu am na xar yi ñuy yar si kër yi li ñuy wax yar yi nga xamante ni maanaam du yëngu dañuy sédentaire bokkul ak xaru troupeau yi nga xam ne dañu actif sont athlètes léegi nag xar yooyu ak yi nga xam dañuy yar si kër yi si qualité ndawal bi viande bi si wàllu diététique loo ñu see apporter. waaw monsieur Cissé question bi am na solo mais il faut quand même rappeler loo xam ne ni yàpp xar de façon générale dafa am graisse bu bëri parce que boo xoolee yàpp xar ak yàpp mbaam donc porc dañoo classé ñaari viande yooyu noonu ñaari yàpp yooyu noonu yi gën a voilà yu ëpp graisse léegi nag xar mi quel que soit alpha moom graisse bi dafay bëri mais soo doon def comparaison bi diggante xaru jur gi ak xaru coggal gi xaru mooy yi ñuy yar ci kër yi voilà ak xaru coggal yi évidemment xaru yi nga xamante dañ koy yar ci kër yi ñoom ñoo ëpp graisse fuuf ñoo ëpp graisse parce que ñoom daanaka du ñu yëngu comme dañ leen di administrer ay médicaments yoo xam ne ay antibiotiques et tout ça parce que seen objectif ñoom mooy développer déjà des musculatures yi xar mi yu mel noonu donc ute na ak xaru coggal yi nga xamante ni ñoom dañoo nekk ci àll bi di daw di gis ndox di naan di dem donc déjà y a une différence là en termes de la teneur en graisse maintenant en ce qui concerne d'abord li nga xamante ne vitamines ak sels minéraux yi boo xoolee daanaka benn la daanaka benn la wante la différence boo xam ne ni mën nañ ko génnee rek nga xam ne ni ko ñaari type d'élevage yooyu mooy xaru sédentaire yi nga xamante donc ñu ngi koy voilà élever ci kër yi de toute façon ñoom ñoo ëpp graisse donc voilà mais en termes de micronutriments et de vitamines et tout daanaka c'est pareil. waaw kon loolu